ñun 16h ñu xool lu ñuy def mais en tout cas seen mobilisation ñëpp gis nañ seen taxawaay ñëpp gis nañ ko xam nañ dinay dégg ñuy wax ay waa APR yi ñoo koy wax ne yàlla moo fal Macky Sall waa loolu mënuma ko wecc mais yàlla si ñetti fànn lay fale nit dinay fal ku mel ni Zul Xarnayn mi ngi ci alxuraan ku noot doomu aadama yi sonal leen dóor leen dinay fal tamit ku mel ni Youssouf ci Misra Égypte ku mu jàngal leen dinay fal tamit ku mel ni Souleymane mu yëkkati leen ñett yooyu am na jàpp naa ne Macky Sall du Souleymane si yéen waa Medina Gounass Souleymane ngeen soxla ci Medina Gounass ci ville de Guédiawaye ci République du Sénégal waaw parce que loolu mooy tax lu ñuy woote ñun xale yi tekki mooy leen am njëriñ ci seen waajur ci seen gox ci seen réew lu ko lal nag mooy nga bëgg sa réew nga yërëm sa askan